yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof amuñu borom yàlla wi càkkutéef yi yaay suñ borom te nangu nañ moomeel yi say jaameen yi nangul na suñ jaameen yi borom Tuubaa yaa duy ba duy yàlla duy yónneen ba duy nañu nit te duy malaayika ngirum yónneen bi yaay ki feew xam laa di ndam yow Sëñ Tuubaa di nga ñaay ak barke ay alal ak xam-xam na xam yàlla sax léppam ci yow la ko aj yaa dig ajam ka mu aj mboolem yëfam ya ko saf ñun ñëpp may ñu ci yow yoolu aja ndami aj buuru xaras di yàlla yow Sëñ Tuubaa yaa di gaalam tëj na lépp ci yow te jël sa lépp ci ñun dàkkul ñu luy tax a toj barkeb ci dox suñ diggante jëng ak jahannama dox suñ diggante bàkkaar ak bekkoon wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina mawlana fi tariqati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridat kanzul maqamat diyaabu tariqa ahadun yaa ahadu yaay ahadal ahada yaay kenn ki kennal borom Tuuba mu jox ko ko day sabatana allahu ala hubbil xadim maal xasaahidi wa bil xalbi salim jërëjëfati borom Tuuba aji màgg ji jërëjëfati borom Tuuba aji màgg ji jërëjëfati borom Tuuba aji màgg ji jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall aboo rijaalullahi aji àgg ji nooy saare murid yëpp te di leen bége waaye di leen safoo bu baax a baax ngir ko tedd gi di jégglaat bu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati day mel ne fi suñu Xaadim nekkoon ci waxtaan wi ak baaxam moo ko sonal rek ba yéene ñu wax ci Sëñ Tuubaa waaye dem demee ne lim doon wax moom doy na sëkk di saare bu baax suñu maam Cheikh day tuub bu baax ci agsi bi moo ngi tugal aji màgg ji bu baax ndax day mel ne moom jàmm beeg pexeem sëriñ beeg doogalam rek waaw kon noonu ci sant bu baax fi mu nekkoon nag mooy màggu borom Tuubaa di aji màgg ji li mu doon def mooy wax ci Sëñ Tuubaa kaddu gi gën a riis ëpp personnalité gémmiñ di ko génne suñ la ko laajoon neen mooy borom Tuubaa nee na baatu borom Tuubaa nee na mooy kàddu gi gën a riis te ëpp personnalité damay wax ne aw làmmiñ sax amul kàttanu génne borom Tuubaa nee na amul làmmiñ boo ko maanaam tudd Sëñ Tuubaa maanaam tudd borom Tuubaa amul làmmiñ bu am kàttanam ci lu coobare yi borom Tuubaa ndax dama wax ne moo Sëñ Tuubaa moo wax ne lii tax nga mën maa tudd muy faw nga xalaat la muy bala ngaa tudd Sëñ Tuubaa faaw sam xel day dem ci moom nga doog kaa mën a tudd ku tedd gi nag daa wax ne xel mi ngi may xalaatee la tax nga man maa xalaat man su ma doon kuy amum xel la dama laa xalaat ba noppi nga doog maa mën a xalaat muy murit bi toog ba ci yàgg am xelam ne yar ci borom Tuubaa na gëm ne Sëñ Tuubaa ko xalaat ba noppi mu doog koo mën a xalaat te loolu da ko wax ci njaarim daa génn bés ci njaarim jàkkaarloog fere yi ne ne war ngeen a sant de ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne war ngeen a gën a sant mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne ndax ku ne ci yéen bala mu maa xalaat daa fekk ma xalaat ko ba noppi mu doog maa mën a xalaat kon sëriñ bi moom lépp lu waay di def jëmm moom la neex nga doog koo man rawatina nag di tudd tur wi waaw Seex Laay Mbàkke Xaadimul Xaadim daa wax ne yàlla sàkk na mbindeef yoo xam ne te nee na Sëñ Tuubaa ko wax ne seen borom sàkk na mbindeef yoo xam ne soo demoon ba ci seen kanam nga bind fa turu Sëñ Tuubaa nee na danañ ko muucu ba ca ban ngir màggal leer gi maanaam turu borom Tuubaa nee na boo demoon ba ci seen kanam bind ko fa ay mbindeef la nee na ñoom àgg nañ ci màggal tur yi ay duñu ay nit waaye ay mbindeef la maanaam kii li yàlla bind ci la bokk nee na tur wa nee na danañ ko muucoo ba ca ban ba ngir màggal
kon loolu li mu lay wan rek mooy màggu borom Tuubaa moom nag di Sëñ Tuubaa moo na njëkk a junñu ne moom daa màgg te dañ koo war a màggal te da koy waxee ci nu ne ci rawatina nag ci xissa yi léeg-léeg da ngay génn moom Sëñ Tuubaa léeg-léeg muy waxtaan ak fere yi muy nii ñuy def di toog di waxtaan ci jëmmam waaw ndax dañ naan borom Tuubaa moo njëkk a toog di waxtaane borom Tuubaa muy nii ñuy def nii borom Tuubaa day toog di waxtaane borom Tuubaa borom Tuubaa day yéemu ci borom Tuubaa borom Tuubaa day daanu jël ci borom Tuubaa borom Tuubaa day yëkkati xasida yi borom Tuubaa waaye borom Tuubaa day màggal borom Tuubaa borom Tuubaa day liggéeyal borom Tuubaa loolu nag moom Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a joxañ ci foofu am naa ci yaakaar ne fële si saa yi bi ñëwee mën a xuus waxtaan bi su ko defee moom moo la doon ubbil rek su ko defee moom nu mën a wéyal bismillah xadim barke aji magi ji sëñ Mor macha allah xadim day mel ne daanaka mënoon ngaa wéy rek muy borom Tuubaa li gën a mat a xam mooy lii ñuy def waxtu jot ñuy daje kenn ku nekk di teewlu am ñuy wax te la ñuy waxit ñi ni jàkkaarloo di leen ko waxit ñoo ci bokk yam muy seen sëriñ bi te du fekkee du gis waaye ndimbalam ak xëy na xasaayid yi nga xam ne nuur nanu ci mu yeer dimbali ñu ba sotti ci suñuy xol ñu di ko yëg yooyee ñu toog di ko waxtaane day mel ne loolu mooy waxtaane nit ñu borom Tuubaa ji ak di ko ber ak kennal dañ koy jéem waaye moom ab jaam lot na ci loolu ab jaam moom lot na ci di ber sëñ bi ka kennal ak a màggal ab jaam kàttanam ëpp foofu ndax sëñ Mor fii mu bàyyee da ngay gis ne kon sëriñ bi moom rek xam boppam kon moom rek mën a màggal boppam moom rek yëg boppam moom rek mën a yëngu ci boppam suñu xaaj yi noo ngi koy siyaare bu baax daa baax waaye li ma fekkoon li tax mu ñëw toog nii dama bëgg mu wóoyee la ndax genn kàddu gi dara ñoo bokk ñun ku ñuy wax bu leen di wax waaye nag li ci ëpp solo mooy ñenu koy wax ak ñun ñu koy wax ñu maase ko yëg mooy ñu maase xam ki ñuy wax ñun ñëpp suñu xol teewlu ko ndax Sëñ Tuubaa tur wi ba ci xasaay yi maanaam ay noppi kese du ko dégg déedéet waaye nag suñ xol yi la ñuy ubbi taataan ci mooy tax lu mu ci mën a wax moo tàbbi loolu nag mooy liggéey bi di siyaare suñu maam Cheikh bu baax ci bis bi di siyaare suñu jëwriñ di sëñ Cheikh Lo Touré mu mel ne xam naa njortoon naa ne sax dina agsi waaye xëy na mu ne ci ay liggéey yi Sëñ Tuubaa xëy na day mel ne rek ñu barkeeloo ci kàddoom moom li mu wax nag sëñ bi moom daa musta denc ci xamle boppam moom Sëñ Tuubaa donte kenn ko xam waaye moo xam ñu xam ci moom dara daana wax ne rus na maa xam ne ki sama jëmm lu mu nëtt a may moom Sëñ Tuubaa loolu loo ciy dégg mooy loo jàpp ne moom la du ko waaw loo jàpp ne moom la ba téye ko ba mu dër moom rëcc na la waaw rëcc na la moom rëcc na la du ko waaye nag ci loolu nga koy jàpp ci lay jaarale muy aw yoon ba àggis ci li nga xam ne da nga koy yëg ci sa làmmiñ du ko mën a tudd dama na wax na ba caag ni maanaam làmmiñ lu muy tudd te dëmmut am xel di ko xalaat te naaxut nopp mën koo dégg ci fokkut bu Sëñ Tuubaa waaye nag lu ñu misaal la raddaliyallaahu la si xat bu faata minal xuyuur yi wa misaal yi faata léegi misaal moomu nag ñun ci lañ mën a jot moom la mën a jot sëñ Mor daal du ay buntu ne ku tedd ki mësta denc di xam ne boppam ci ay jotaay sëñ ma sàmba nee na danoo toog sëñ bi di war ga baa muy kafe ndax ñaar yooyu moo ko rafe ba mu ëpp
sëñ Masamba ne ñu toog ba yàgg sëriñ bi xel ab kaas daal di jox sëñ Masamba daal di téye mu xel beneen kaas jox ko sëñ Masamba di jox keneen kooku di gestu sëñ Masamba ne ko sëñ bi am sëñ bi ne dënn ne noonu naa ab sëriñ laa dégg ñu daal di muy jàngale rek sëñ Masamba daal di mel ni ku tiit ndax sëñ Tuubaa na nga xam ne kenn ñëwu ko woon kenn jamono jii nag moom xëy na lu ne mën naa xew ku ne naan nanga waaye ci jamonoom ñi ko daa gis amul kenn ku ñëme jëmu ji léegi si Moussa Ka wax ne fu ñuy raaseeti koo xam ne bu daan wax ku nekk di lox di làqu buy wax rek jëmm ñi di lox ñii di làqatu ngir kàddoom bi ngir ragal ko moo tax ku ko mel ne ku ko ñeme sa xol moo ko yëngu waaye ku ko yëg baa nga ko ci sa xol da nga ragal ba ragalu bokk ci moom musuñ di ba te ragal boobu du ragalu ragul waaye ragalu cofeel lay doon sëñ Masamba nee na mu ne ko Mbàkke mu ne Masamba noonu naa ab sëñ laa dégg mu ne ko man kay Mbàkke maa ngi ne tot mu ne ko Masamba ana ñooñu ngeen di woowee baat boobu bii mu ne ko man kay Mbàkke doomi ma xëri jóob ji rek laa doon waxal mu ne ko am nga ndigalul tontu ñooñi ñuy wax ay sëriñ ana ko ànd ak ñoom ñuy ay taalibeem nuñ leen di def sëñ Masamba ne ko dañ leen di tarbiya tasfiya leen tarqiya leen jox leen aw tur sëñ bi ne tur woowee buñ ko yoree buñ ci fawee nag sëñ Masamba ne ko Mbàkke mu yàqu mu ne ko buñ ko meree nee na mu ne ko Mbàkke mu yàqu mu ne ko buñ ci mayee yàlla nee na mu ne ko Mbàkke ñu nangu ko mu ne ko man nag damaa wuuteeg ñoom kon li ma muy waxtu wu nekk day xam leen li mu wuuteeg ñëpp te loolu mooy li ñu def rek mooy liggéey bi man de damaa wuuteeg ñoom sëñ Masamba ne ko Mbàkke yow rek lu sëriñ mu ne ko mukk tut ko ëpp naa leen ab sëriñ waaye da ngeen a xamul nu ngeen may woowee sëñ Tuubaa baat yi lañ amul baat yi ni ko woowee lañ amul waaye ëpp na ko Masamba ñëw ñii kat li ma wuuteeg ñoom man ku ñëw ne ma dan ba ma def ci yow la may def ci yow nee na du ma la jox aw tur dama lay def nga diw tur loo jurati muy tur nee na yow sa jëmm laa def aw tur loo jur loola doon aw tur te loolu feeñ na loolu mooy sëñ bi naka jekk rek musta deñ ci di waggar boppam ak di màggal boppam ak di waxtaane boppam ni ko suñ Mor waxee loolu feeñ na ci lu bare am na ko bett ku ñu wax Ahmadu Bamba xam nga suñu taa ci njàngale mi kenn ku nekk fa nga toll lay waxee sëñ boo gisee kenn ku ci nekk ci jaamam ñi fi nga yem ci moom ci pas-pas fa lay waxee yow fi ne lii nag moo tax ñii jàppe ko lii mag naan sëñ Tuubaa ba ma toogee lii déet du moom yaa ko jàppe mu toll ko foofa nee na dama koo bett nee na muy raay yaram wi moom sëñ Tuubaa di raay ci yaram wi mam day raay yaram wi di raay ci jëb bi mel na ki barkeelu jëmam bi moom sëñ bi naan laa ya'lamul xaali ilallaahi wa rasuulihi laa ya'lamul xaali ilallaahi wa rasuulihi nee na di raay jëmm ji naan kenn xamuma ku dul yàlla ak yonente bi daan ne bu ngeen génnee ku ngeen dajeel mu ne xam na ma ne leen ko kazzabta loolu ci tàmbali bi ñuy tàmbali di yee mag ñi ci kim doon ban man ko waggar la te loolu mooy lii te mooy liggéey bu mag bi fi ne mag ñi nga gis nii fi ne li ñuy bari ci kër ga kenn ku ci nekk fexe ba sa xol jege Sëñ Tuubaa dong li nga koy jox ak li nga koy wax ak jur gi lépp jiitu ji mooy fexe ba sa xol jege Sëñ Tuubaa te kenn ku ci nekk kem ni nga koy jegee noonu lay murle kiraay dafa am ku ñuy wax sëñ Omar ñaan ci mag ñi toppal Sëñ Tuubaa boobu ku am pas-pas ndax bu masaa dégg ñu àgg sax ba ci mbindum Sëñ Tuubaa mii li ñuy seet def naan léegi-léegi da ngay gis Sëñ Tuubaa bind nga weddi ko muy nga xam ne lii sëñ bi yow sa xol jël gile na ko Sëñ Tuubaa sëñ Omar ñaan
daa dégg ma ngi naan Sëñ Tuubaa Abdullahi ak Xaadimu Rasuul te moo fees dell fi mu ne moom koo gis fu ne tënk mooy Sëñ Tuubaa dama waxal leen ko lu mu wax moom li bind mooy nee na mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasuul kuy wax Sëñ Omar Ñaan nag mësta nangoo dégg loolu moom bu mag ngi daa mësta nangoo dégg loolu mag ngi bu ñu mësaa nekk ci tool di liggéey ba xaaru ba tàng dañuy wayantoo baat boobu nan Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi di ko wayantoo ba mu tàng mu mer nag naan Sëñ Tuubaa doo Abdullahi borom Tuubaa doo Xaadimu Rasuul daa ne kooku liggéeyul kenn jaamuwul kenn ñëpp a koy liggéeyal ñëpp a koy jaamu maa ngi ne ko yow lii Sëñ Tuubaa ko wax di mbindam yi foo ci dem fekk ko mu ne Sëñ Tuubaa waxu ko ndax ëpp na loolu bis nag mag ñi nekk tool di liggéey ba yàgg di ko waxantu mu mer bi mu ñëwee gopp bi da koo sëpp ci peru sàkke mi fekk Sëñ Tuubaa di bind mu ne ko Mbàkke dama laa soxla joxe bi ko ak xaal bi su ñu ne ko amal nun mu ne ko Mbàkke yow laa soxla yow sëñ bi ne teg xalima gi ne ko bismillah mu àgg suuf mu ne ko Mbàkke fere yi dañuy def bu ñu nekkee ca tool di liggéey ñu lay jëw mu ne ko Omar ak li ma leen defal lépp luñ may jëwee mu ne ko dañ lay tuumaal naan yaay Abdullahi ak Xaadimu Rasuul wala yaay Abdullahi ak Xaadimu Rasuul waaye xoolal Sëñ Tuubaa ni muy tege kiiraay yi ci kanamam moo tax Sëñ Tuubaa pas-pas kot lañ ko mën a jéggee waaye du nit ñi ñu teg pas-pas nag mooy sëñ bi day teg loo xam ne sa pas-pas moo koy jéggi ndax moom mi nga xam ne ci nga jëm léegi da lay tegal kiiraay boo xam ne boo amul aw fit amoo pas-pas bu wér sa diggante ak moom doo ko jéggi mu ne ko Mbàkke ëpp nga loolu yow mu ne ko Amar nun noo wax loolu si Omar Ñaan ne ko Mbàkke man maa lànk doo Abdullahi doo Xaadimu Rasuul ñëpp lay jaamu ñëpp lay liggéey sëñ bi dund bu yàgg rek ku mën ngaa dellu ci fere waaye la ci yéeme mooy faaw Sëñ Tuubaa jàngale si Omar Ñaan daa génn mu ay waxtu mu faat moom jëmm jox loolu leen dal faat sëñ ma sàmm dugg si ne ko Mbàkke dafa mel dafa am dogal bu wër si ndax Omar mi dugg léegi te génn moom la sunu borom moom Sëñ Tuubaa ne dund bu yàgg ne dem leen ngeen waajal ko waaye nag bu leen ko sàng bu leen ko ñaanal te bu leen ko jullee bu leen ko sàng bu leen ko ñaanal bu leen ko jullee mag ñi tàmbali ne lii de doy na waar ndax Sëñ Tuubaa ku xam ku ne fi moom ci kepparam liggéeyal ko ba wàcc li mu daa daj ci yow Omar mii wàcc ci kepparam Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bu ko kenn def loolu baaru day wax jëmu mel ne lu linkaar baa mel da koo teggi ñu dem def loola ba noppi daal di ñëwaat ci ku bàq ne leen mbirum Omar mii day yéeme na lool ñu ne ko waa Mbàkke mu ne jaaxal na leen lool ñu ne ko waa Mbàkke mu ne moom kat du dara mooy kaddu gi mu wax pas-pas bi dëggu gi mu dëggu ci moom ci la bi mu génnee ci la seen borom mi yabal Seydina Jibril ne moom ñii day wuyu ji daane suñu borom da koo soxla ngir dëkkaale ak moom ndax pas-pas bi mu am ci yow ndeke maanaam pas-pas dëgg mooy tax a jéggi kiiraay yi la suñu koo tegal waaye nag ndekete maanaam suñu borom ngir mu nangu la dëgg faaw nga am dëgg pas-pas boobu te loolu day mel ne moo fees dellu jamono moo tax lii ñu koy lii ñu dund ci moom Sëñ Tuubaa doonut loo xam ne ay téere ñu koy jàngale doonut lu ñuy nit di wax waaye nag sa xol ak sa pas-pas bu wér moo la yóbbu ci moom waaye du lu ñuy bind du loolu ak kenn di nett bi ndax lenn lu ci nekk dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem ba mu des jëmmam waaye nag du ci Sëñ Tuubaa du ci jéggil kenn ku ci nekk sa kem kàttan ngay jéggi ndax pas-pas la Sëñ Tuubaa du maye da koy jaay moo tax mag ñi fi ne li njëriñ di yaatu kenn ku ci nekk pas-pas ba nga amee moom la Sëñ Tuubaa bàyyee kenn ku ci nekk pas-pas ba nga amee ci moom waxtu woo jubloo yokk ko Sëñ Tuubaa ànd ca nga yokk loolu daa am ba ci Sëñ Mbay Jaxate bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi bi nekk tukki bi ba ñibbi si xam nga am na ñu bari ñoo xam ne ci maam Cerno lañ jébbaloo
bi Sëñ Tuubaa ñibbisee mag ñi nga xam ne fekk ñu ko woon di nuyoo di siyaare ba am ci koo xam ne sëñ Mbay Jaxate la àndal daal di nuyu sëñ bi mu nuyoo sëñ bi sëñ Mbay Jaxate ne ko jébbalu ci sëñ bi mu ne ko man de Mbàkke jébbalu woon naa ci Maam Cerno ba noppi ndax njébbal matu ñaari yoon sëñ bi ko wax loolu mu bëgg a jébbalu sëñ ne ko njébbal matu ñaari yoon gannaaw dafa wax ci Cerno rek benn la sëñ Mbay Jaxate ne ko lànkal laa wax demal jébbalu ci Sëñ Tuubaa lànkal gis nga xoolal mu mel ne ku weddi waxi sëñ bi wala mel ne ku teggi waxi sëñ bi te fekk lépp pas-pas la mu jébbalu ci Sëñ Tuubaa mu ne ko war ngaa sant Mbay Jaxate mii de ndax xanaa xamul ne lu dul agsi ci man moo ko gën dëgg la mu ne ko man de Mbàkke bi nga demee ci géej gi sama waajur daa faatu bañ denc ko ma bëgg nag ñu yóbbu ko àjjana ma bëgg nga ñaanal ko sëñ mu jox ko ay aaya ak ay rakka yu muy julli sëñ Mbay Jaxate ne ko lànkal bañal ne ko Mbàkke maa lànk mu ne ko Mbàkke maa lànk mu ne ko far naa def li gën a gaaw sax yóbbu naa ko àjjana léegi ci kon mooy du li ngay gis waaye yow li sa xol fas ak li nga dox rek loolu nga am Sëñ Tuubaa du li ngay dégg du liñ lay wax waaye kew li sa xol fas ci Sëñ Tuubaa lu toll noonu nga am Sëñ Tuubaa waxtu woo ko jéggee Sëñ Tuubaa jéggi la ak moom nga xam ne mag ñi noonu la ñu bare woon ba ci xoolal sëñ Banna Saw sëñ Banna doon ko doy waar lool ak pas-pas bi mu jaayantoon ak Sëñ Tuubaa àgg na ci sëñ Banna amutoon ci àddina lu dul menn mbaam ak menn mbaar ak wenn yat sëñ Banna Saw amul mbooloo bis mag ñi di ko xool yërëm ko xëy na mag ñi kenn ku ci nekk am nga mbooloo am na ku lay demali tool te sëñ Banna moom rekk la ba yàgg sëñ saa jenn ndeysaan ci mbaax gi ak seen yéenante gi ci seen biir mu ñëw gi Sëñ Tuubaa ne ko man de Mbàkke sëñ Banna Saw day laa bëgg nga defal ko li mu defal mu ne ko ana lu mu doon mu ne ko ak ceex te tafal ko mbooloo ndax mu mën a am ni koy jàppale ci liggéey bii nga koy liggéeyloo sëñ bi ne ko ndax moo ko wax mu ne ko di leen Mbàkke waxu ko de waaye nun man day maa xalaat yéene ko loolu nag ñu def jàngat nun ndekete mag ñi maanaam sëñ Sidi ñii bu amee dara te awma ko moom sëñ Sidi balaa xolam a sedd faw mun am ko ci la xolam doo ko sedd waaye fi ne li fekk mi ngi may gis awma ko fi ne xolam du sedd mag ngi noonu daan doxee loolu nag ma ne loolu bind na ci nun ñu jàng ci daa bokk ci màndargay am Sëñ Tuubaa mooy li ngay yéene sëñ Sidi mais day ëpp yow li nga yéene sa bopp te muy dëgg te Sëñ Tuubaa seere ko waaw xool làqatu yi mu làqoo si ne ko defalal Sëñ Banna Saw li mu defal mu ne ndax moo ko wax mu ne ko dée mu ne ko woowee ko sëñ bi daal wax ci ginnaaw nit ñu wooy Sëñ Banna Saw mu ñëw mu ne ko Isaa jaarat ci sëñ Isaa ne ko man de Mbàkke damaa wax rek ne Sëñ Banna mii dama bëgg nga defal ko ak ceex ni na Sëñ Banna ne xaax ne tif ne ak cam ne ko loolu nga tudd ak lii ma tifi laa yemale ne ak cam ne ko Mbàkke lañ waxante woon rek mu ne ko mooy ëllëg yomal xiyam man Banna Saw ne rëkk ci yow bu kenn dox sama diggante ak yow ni rëkk ci yow rëkk waaw loolu mbir la kon ñi maanaam ñi gis bëgg nañ ñi bëgg dox nañ te ñi ngi jënd waaw ñi ngi jënd loolu sëñ bi maanaam mooy pas-pas bi mag ñi amee woon ci biir ko Sëñ Tuubaa wuuteeg pas-pas yi am ci nun ci seen biir muy kii am lii kii mel nii ki xanaa xama loolu njëriñ la gënoon tare fi ne maam Cheikh la xam nga ne daawul julli maam Cheikh waaye du maam Cheikh dong déet fi ne ñi daan julli ci biir ñi nga xam ne daawul julli ci biir Sëñ Tuubaa gi bari na de waaw maam Cheikh nag moom da ciy kenn maam Cheikh moom da ciy kenn koo xam ne amuñ ci ñaareel moom waaye bari na de am na ci ñoo xam ne dañ daa maam Sëñ Tuubaa dadaa noddul mu ne nañ bàyyi noddu gi Sëñ Tuubaa noddu gi muy noddu nañ ko dagg waaw sëñ bi ne bu dee diw de moo wax loolu kon nañ ko bàyyi waaw loolu buñ ko xamee kon lii moom du jaaxal li xew léegi sëñ bëggee jama
moom suñu Adama Gueye bi suñu Adama Gueye faatoo mu nekk ca lam nekkoon nekk ca tëgg maag saxaar saak jigéen ñaag jaxasoo ba yàgg suñ ma sàmba ñëw wala suñu saa génn na ko Mbàkke noonu suñ defar gii baa du mel ne defaru Adama Gueye bi mu ne ko Mbàkke mu ne ko Adama Samba loolu ci ana Isaa loolu lu mu ne ko Adama Gueye kat day mel ne ba mu fi bawoo ba léegi kër ga daa wéet de sëñ bi daal di bum ne ko nun duñ def luy deñ ana ko fi nekkal góor la am jigéen ñu ne ko góor la lu mu tudd ñu ko suñu mëggee jama mën nañ ko woo ñu dem fekk suñu mëggee jama ca na mel ca na mu nekkee jaxasoo ba yëpp noonu lañ ko woowee noo kay wuy ku baax ba muy ñëw noonu la wuy see Sëñ Tuubaa xam na tarbiya xam na tasfiya xam na fa mu jaar baayam waaye jaar lu ko ba daa ñëw Sëñ Tuubaa xool ko ab diir ne ko toogal mu toog suñ bi jël loxo bu tedd ba laa wax de maanaam teg ci bopp si mëggee ñii di ñaan bu yàgg ba mu ne ko tif ne ko jugal daa jug ne dal moom suñ mëggee jugaat daan ñu róof ko ca saasa la yegg ci yàlla moom ca saasa ca ñaan nga ca la ne coow ca borom moom sës lépp bi muy siyaar si ànd ak mbooloo bi mu ñibbee Sëñ Tuubaa daa taxaw ñii def sëñ bi benn loxo la ko jox nii moom sëriñ bi sëñ mëggee jama mu ne ko ana mëggee liinu moom mu ne ko Mbàkke xanaa fees dell rek fees rek te yow ne ko nag Adama Gueye ma nga defaroon ca Mbàkke Kajoor tollut mëggee jama doomam fii ci wex Sëñ Tuubaa fii loolu sëñ bi loolu gi Sëñ Tuubaa la amee waaye Sëñ Tuubaa kenn ku ñu ne bunt moom la jaarale waaye fi ne booy li ngay dégg léegi mooy fi ne dañuy jàpp nañ mu yëpp dañu war a bokk benn bunt benn yoon di ci dox loolu daa mën a ne loolu mënta ne te ñuy wax ak ñëpp dañoo bëgg ñëpp xam nga lu yàq ci yoon du ko yàq annaasu muxtalifun xam nga lu yàq yoon bi mooy ñi ñuy laaj ci sariya maam ñi ñuy laaj xaqiqa ñu koy tontu ci sariya ñu yàq lépp dañ leen laaju xaqiqa ñu tontu ci sariya léegi ñooñ xaqiqa ñoo niiw ñooñ sariya fi nekk ci dëgg ñu xaqiqa te yoonu Sëñ Tuubaa moo tim xaqiqa ñu bëgg koo àtte nag bëgg a gurgur murit yëpp ci wenn yoon ne góom gii ko ci jaarul doo murit Sëñ Tuubaa daw doxe noonu te moom moo yor yoon wi xam yoon wi kenn ku ci nekk moo xam fi ngay jaar la moo tax jaay loolu ci wenn yoon Sëñ Mëggee Jama moom mii moo daan toog ba yàgg sëñ Mor Jaxate di nodd ba yàgg mu ne nañ ne Mor Jaxate damay tànqal nekkoon na bàyyi nodd gi ñu dew ne ko Sëñ Mëggee Jama ne nodd gi na dakk mu dakk ñu doog Sëñ Tuubaa ne ko Sëñ Mëggee Jama de moo ne nodd gi na dakk Sëñ Tuubaa ne bu dee mëggee ko wax kon nañ ko dakk loolu mu doon kenn xamul ci njëriñ te kii dàggulu moom moo ko def mooy tax muy dàggulu te kii dàggulu moo ko def tax muy dàggulu te moo ko duy ndeke sa xola Sëñ Tuubaa dalay may nag fekk maam fekk si la ci may dalay may gi la koy fam nag fekk si la ci daawul julli moom Sëñ Mëggee Jama wala léeg-léeg bu ko yëgee te julli du yëg day julli moom du bu ma ko yëgee def ko de julli moom ay waxtu la inna salaata kaanat ala mu'minina kitaaban mawquuta wala yàlla wax de te duñ nodd Sëñ Mëggee yi fi ne boo masaan na ko lu tax doo julli mu ne bu ma sëggee sama njañ ñi till ci kaaba gi lay def ci loolu Sëñ Mëggee yi te kooku moo ne ci gone suñu taay la bokk daw julli mu daw julli bi fi ne ba ci ak njabootam xaal boobu dina topp xaal boobu am na ci njabootam jàkk ji njëkk a tabax ñaar ñi fi njëkk a nodd dañoo faat ca xaal boobu Sëñ Tuubaa noonu lay gis nga nag nam ko defoon Sëñ Mëggee Jama tayaraw tay waaw loolu nit ñi wax gëmul rek waaye tey moom mi ngi am ba tey maam Cerno xanaa ñun ñëpp xam nañu Sëñ Tuubaa ko yar lu ne ci moom moo ko def ci ndawam ba ci ak magam Sëñ Tuubaa boo jox ko yaar jox ko sariya ak xaqiqa daana wax ne man Cerno sama kër dama koo ñaga sariya dama ko rëdd sariya ñaga ko xaqiqa ba maam Cerno fi ne jàkkaam ku jàpp ñàpp mu yees doo ci dugg waaye am na doomam bi ñuy wax Sëñ Habibu Sëñ Moodu Habib bokk ci bindkat yi
wax nañ ne lu dul machine sëñ Modou Habib moo la gënoon a gaaw ci mbind sëñ Modou Habib sëñ Tuubaa bu ci moom mi nga xam ne mooy julli lu moo ko tere julli moom daawul julli te moo ne ci doy maam Cerno la te maam Cerno suñu Tuubaa yi julli sëñ Modou Habib daawul julli te moo ne kat ñàkk julleen gi ku ko bëggoon la ku bëggoonu julli la xam nga lu tax daawul julli da daa sotti xasida tax daawul julli sëñ taa teg ko julli sotti mbind bi bis mas naa làqatu firee di ko wax naan ko yow nangam ba mu dem ànd ak ñoom te julli ga sëñ bi daa toog bu yàgg dina daa jékki-jékki rek yëngu ne xanaa Habibullah xanaa daa nekk ca jàkka ja ñu daw ci jàkka ji fekk ko fa ne ko kaw wu sëñ Tuubaa fekk nekk da doon julli sëñ ne ko ana la doon def mu ne ko Mbàkke dama doon julli mu ne ko xam nga lu ma ko xamal mu ne ko dégg mu ne ko bi nga sëppee sa jëbi ci suuf ne ko yow waxtu woo sëppee sa jëbi ci suuf asamaan ak suuf yi bëgg a tappaloo ne ko loolu du sag tànn dellu loolu ki sag tànn sëñ Tuubaa loolu ba tey même ko def sëñ bi ah sëñ Rijaal Sekk daaw julli sëñ Cerno sëñ Xawsu sëñ Xawsu la waxoon ne ko Xawsu mu ne ko Mbàkke mu ne ko gën ga ma suubal Ibra Fall bu ma ko génne yow laa koy suub suba dama de keneen ko du yow Xawsu kan ne ko lu waa kër Ibra Fall sañ maam daa yaatu loolu li ma jublu muy dund maam xaal bii dafa am ñu jàpp ne gan la ci yoon wi te du gan du gan naka jekk moo sos yoon wi moo tax bu fekkee wax day am nan ko njëkk ca mag ña te moo ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom diine ji booba mu maase yilif ñëpp kenn ku ci nekk la ne ci yow di yëngu moo ko ci def te yëngu moo ko yëg moo ko yëngal bi Sëñ Tuubaa mooy muharrik almuharrik mooy Sëñ Tuubaa lu yëngu ci waaye moo ko yëngal waa ka ko defoon ca ñoom ndax da koo tële ci nun léegi noonu la dem moom ka ko defoon da ko defaat rek sëñ Xawsu mi bokk na ci ñi nga xam ne sëñ taal na ko yow lu waa kër Ibra Fall sañ sa waa kër sañ nañ ko sëñ Xawsu kan léegi loolu dafa yaatu ba ci loolu day tàbbi ci ba ci liñ koy xoolal sëñ xam nga sëñ Xawsu sëñ Morkan la tuddoon Morkan sëñ benn liggéey génn ana Xawsu ñëpp ne teg ana Xawsu kenn waxut mu ne ana Morkan mu ne ko maa ngi mu ne ko yowee Xawsu sëñ Tuubaa xoolal may gi sëñ daal dem tabee may gu gaaw bi nee na maqaa mu fi ñëw la ma jox la ko te la waaw muy Xawsu wala muy xutbul Xawsu sëñ Tuubaa nga xam ne góor yàlla yi dañ ko daa te loolu du ñëpp waaw xustu mawaahibal ilaahi turaa waliyil jinaani jaana humri birra Xawsu yowee Xawsu la ko wax nga xam ne baatu suñu Xawsu kan gi te mu ne suñu Xawsu bokk nañ ñëwoo suñ taa yàlla waaw ndax bi demee ci géej gi daa dem ca port ba lu mu am dina ko cuuraaye ka loj ko lañ sotti ci géej gi ne Sëñ Tuubaa may yàlla laa ko jox bi suñ taa ñii ne ko loo joxe ci géej gi fii yow teg sama tànk li si Xawsu kan moo tax waaw waaw daa taxani ba ñëw dam taxani ba ñëw daal di wàcc say wi waajuram bu góor na ko lu séyte mu ne ko kii njaarim laa bëgg a seet nee na waajuram bu góor daan ne ko yow la nga war a xam lépp xam nga ko te say Xawsu booba boo mën a xam sax du doom soxna xam waaye daa ami jinne sax daa ànd ki jinne nee na waajuram bu góor na ko lu doom soxna di xam nga ko mu ne ko waaye damaa bëgg a dem mu bàyyam wax mu wax bàyyam waxaan mu wax bàyyam wut aw yet bu ko dóor bàyyam bi mu xàccee du bëgg ko dóor ci la gis ku baax ki moom bàyyam bi mu xàccee du bëgg a dóor si Xawsu ci la gis ku baax ki am lu nga wax loolu xamuloo ko mu daanu ñu jógee ci loolu si Xawsu bàyyi dem ci ku baax ki ku baax ki borom Tuubaa mooy aji bind ji laa wax mooy aji màggi ji te moo di aji faddu ji yàlla ji mu doon daa tege de ñun dañ ko lamb ba daj ko xool ko ba gis ko dara jëy maam Sidi Fall kii da laa juñ ci yàlla ji mu doon dañoo bëgg nga ñëwal ci ni mu ko doonee ni mu ko doonee ci biir ak ci biti amul nëbbu amul làq-làqal li nu yëg ci xol yi nan ko yàbbi fay dul fu ñu di bëpp yaa ngi tuuru li ñu yëg ci suñu xol yi ba daj ko waxal ma ko fiñ sa yow
ndax li ngay wax dafa am firnde Cheikh Massamba Diarra bi muy dajeeg Sëñ Touba booba Cheikh Massamba Diarra daa yoroon ndënd ku ma saa xewle Cheikh Massamba Diarra mooy jël ndëndam di wër di la yëgleel muy wër di yëgle ba dajeeg Sëñ Touba Sëñ Touba na ko kii kanam mu ne ko mën a Cheikh Massamba Diarra mu ne ko ndënd mii nga yor loo si jublu mu ne ko man de damay bañ a lekk riba wala lu lewul moo tax ma yor sama ndënd mii képp ko xewle ma jël sama ndënd mii nga fay ma wër yëgleel la Sëñ Touba ne ko ndax man ngaa foq ndënd mi ma defal la lu gën ndënd mi Cheikh Massamba Diarra na ko sama ndënd mii bu ma ko foqee te defaloo ma lu gën ndënd mi Sëñ Touba na ko soo foqee ndënd bi dinaa la defal saaku ceeb boo xamante ni fii ba yomal xiyam lu jeex Cheikh Massamba Diarra génne paaka na tareet ndënd bi Sëñ Touba na ko demal bu wax sàngam jotee nga ñëw mu dem xéewale lool mu jóge fa ñëw na ko Mbàkke la nga ma defaloon la nga waxoon lépp am na Sëñ Touba na ko nag da ngay jébbalu mu ne ko jébbalu Cheikh Massamba Diarra na ko jébbalu moom du ma ko def te wanoo ma àjjana jébbalu moom du ma ko def mukk te wanoo ma àjjana dag may wan samay soxnay àjjana ma door a jébbalu Sëñ Touba nar la ko wane soxnay àjjana yi àjjana lañ jógee ñëw seet Cheikh Massamba Diarra loolu Sëñ Touba ko def maa ngi jéggulu doxal Sëñ Touba yàlla loolu la neex waxal li ma doon wax ci loolu xam nga fa laa jëmoon sax waaye dama doon jaar fii ci faaw nañu wax nit ñi ci li ma lay wax ne de dund gi du gan ci mboolem li ñuy wax li dara lu ci gan waaw du gan mooy yii ñuy gis ba bu ñuy dammat ñenn ñi ci la ñuy jaare bu ñu leen saboote ci la ñuy jaare ñi xamut di leen xeeru di leen sànni kaddu te loolu loolu yàqu la ci ñoom te loolu lu war a mën a deñ la dégg nga jommal nga ñooñ sarixatu jommal nga ñooñ tariqatu ñoom xaqiqatu sa ngir mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi sëñ bi ku ne la jommal waaye sëñ bi yurul wenn yoon rek fi ne li mu wax nii xam nga wax naa ci julli gi maam yaatu na sax ñi nga xam ne ci biir këru njëriñ bi dañ daa julli am na ci mag moo xam ne maa ngi ñëw ci ileex yéen bi moom sëñ Tuubaa te loolu sax boo doxee ba ca kanam da ngay xam ne ndeke loolu dund gu nii jàll la ndeke loolu suñu Seex dana koy wax lu bari waaw yow da ngay dem ba xam ne lii da nga koy dund ba xam ne lii ndeke aw yoon la rek da nga xam ne aw yoon la maam rëyut daal comme ñi jàpp dafa rëy loolu dafa rëyut loolu moom loolu dafa yàgg sax du maqaama de lu mu doon am na ci mag moo xam ne bu suñ taa daan julli ci jàkkee ji ci biir kër gi te suñu Seex génn fan ma yeesal ko bu fekkee timis la ak gee ak fajar nga xam ne dañ koy biral dañ koy yaru suñu taa kàddu gi daa neexoon bu daan tari ñii dañuy daanu jël ñii di xëm ndax kàddu gu neex ci biir julli gi moom ko màgg gi nee na waaye moom boolewu ci bu sëñ bi julli ay daalam lay bokk nii bu sëñ Tuubaa wax alhamdulilah ba ci wolof daal mu ne amin Mbàkke loolu la nga ma gis ak daal di génn julli gi moom noppi na ca moom bu dee amin Mbàkke noppi na ca julli ga amin Mbàkke loolu de Mbàkke loolu ma sëgg ci julli gi xoolal taxaw yi na le te moo ne suñ taa xamoon na ko yëg na ko wala taxam bàyyi ko ca kon xaali yoon yi bokkut kenn ku ci nekk sax yoon kon te ñu bàyyi yoon yi te maandu suñ tuwaa lu wax yoon wi daa wax ne murid dullaahi ilallaahi damaa jóge ca yàlla suñ tubaa nee na moom jógewul fii ku dul suñ tubaa daa am foo soqi ko suñ taa nee man ci yàlla soqi ko ku dul suñ tubaa ci biirub jigéen nga jóge misaal mu gën a gàtt laa la jox rek suñ tubaa foo jóge mooy man ca yàlla laa soqi ko ilallaahi minallaahi fa laa jóge te moo ne waxuma jóge fa yàlla waaye dem ci yàlla bi suñ tubaay ñëw daa jafe
maam nga gis ku mën a dem ci yàlla ba mën caa yóbbu daa jafe Sëñ Tuubaa ne yàlla mi ngeen bëgg a dem yéen tem jafe leen man ca laa jóge niu ma ca laa jëm ca laa jóge ñu ne ko wax nga nag loo xam ne kii mosu ko wax foo jëm nag mu ne ilallaahi ci yàlla moomee mu jóge woon fa lay dellu loo fi wut mu ne ay na muridullaahi ñenam yàlla te bëgg caa dem laa jël si Sëñ Tuubaa waxul ñu nam àjjana de kon yoon wi du yoon àjjana ñii nii xubb ci àjjana naan àjjana moom nangam Sëñ Tuubaa wutu àjjana yegg ci yàlla moo tiim junni àjjana kon Sëñ Tuubaa wutu àjjana yu wuti wut maqaama yoonu yegg la waaye Sëñ Tuubaa bu wootee yoonu yegg ci yàlla mu yoonu murit kon léegi bu kenn yëggatul kon yoonu doxul kon yoon wi bu fekkee kenn yëggul ci yàlla kon yoonu doxul ndax yoon wi li ko tax a jóg mooy yeggale bu kenn yëggatul fu yoonu doxee doxul kon léegi lu yeggale ci yàlla lan mooy yeggale ci yàlla waxuma jaamu de moom waxuma am àjjana de waxuma amee maqaama ak daraja waaye yegg ci yàlla laa wax lu koy defee waaw am na ñoo xam ne jàpp ne fi ne julli mu yeggale ci yàlla ñii jàpp ne woor asaka ak jëf yu baax te moo ne benn bu ci mën a yeggale ci yàlla fi ne mbooleem maanaam awliyaa sunu borom yëpp mboolem wàllu yàlla sunu borom yëpp amul kenn ku naa la ci jëf yii laa jaar ba yegg ci yàlla amul dafa am ku ñuy wax sëñ paxa ci mag ñi la bokk sëñ paxa bokk na si sëñ mujj paxa daa bind bataaxal sëñ Tuubaa da ko laaj mu bokk ci laaj ya yegg ci yàlla mu doonoon ku mënoon a jaamu yàlla taroon lool waaye mu mel ne la bëgg ci yàlla ji amu ko mu bind sëñ Tuubaa bataaxal da ko laaj sëñ Tuubaa tontu ko ne sëñ paxa wa saxa wir na anna awliyaa il waasiliin maa wasalu ila ilahi alamin daane bi kasrati l ahmali kasalaati wa hajji baytillahi wa sakkaati wir na ne walli wi ne gaaya yegg ci yàlla anna awliyaa il waasiliin maa wasalu ila ilahi alamin yoon yenu jaar ba yegg ci yàlla na nga xam ne du bëri jëf yu baax bi kasrati ahma nee na bëri jëf yu baax taxul yegg ci yàlla suñu tabin loolu fii ne julleeg mu ne ko mbàkk yu mel na mu ne ko ka salaat lu mel na julli waxaj ji bayt ak aj màkk wa sakkaat ak asaka suñu tubaab nee na kenn lu yegg kenn lu ci jaar bu yegg ci yàlla te moo na ñu ni wax ñëpp ci la ñu jaare te ñun bëgg nu àjjana yàlla lañ bëgg te suñu tubaab nee na ku bëgg a yegg ci yàlla doo jaare ci moo tax Cheikh Ibra Fall daa wax ne jaam yàlla jigéen la doom te doom góor dëgg day liggéeyal yàlla góor dëgg day liggéeyal yàlla sëñ Tuubaa mooy jaamu yàlla julli woor asaka taxut a yegg ca yàlla luy tax a yegg ci yàlla mu ne jàpp sama jëmm ji ma yeggal la ci yàlla loolu nag bari nay jàppin tuwasil aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ahna sëñ Tuubaa moo ne julli yeggalewut woor yeggalewut bari jëf yu baax yeggalewut li yeggale mooy ahmadoo mbiram moo tax nag ña yegg ba xam ne mooma ñu di ko biral benn suñ mut joppaxa bokk na ci ñi daa woowee suñ Tuubaa baatu bi yàlla waaye léegi lan moo tax ñu jàpp ne léeg-léeg danga gis sax bu duggee ci xeeti téléphone yi ci muritu TikTok ji dafa am murit doo xam ne muritu TikTok la te ñu bari seeni murit moom daa ruus moom ba jeex taj te boo xoolee ñu bari dañ leen di déglu te ñoom waxuma sax de doonu murit waaye xam li di murit sa xamuñu ko bari ko doon ñoom ngay gis ñu dajale baat yooyu jël ku mel ne am salifal wax ci am di wax ci ñu dajale ko ne xoolal li ñuy wax daal ne lii bokkut ak yoon wi wala bokkut ak li suñu taa jàngale woon léegi nañ dem ci li suñu taa jàngale woon ba léegi ku ñuy waxati te xam nga fooy tàmbalee ci Sëñ Tuubaa mii nday mbiri ji ngay tàmbalee ci moom wàcc ci mag ñi doogu ñëw ci nun nam ko doone moom xamuñu ko waaye daal en tout cas doon na ko wet la ci ak wetam am ñu ko joxe ñe foofa mu wan leen ko am déet waaw wér na Sëñ Tuubaa loo jàpp ci moom la waaye du moom dong moom la tey Sëñ Tuubaa waaw moo tax sëñ Daaru Asan daa mas a toog sëñ bii bind mu jàkkaarloog moom sëñ Daaru jàkkaarloo suñu waaye nag di xalaat maam nit yàlla yi mooy sufiyanke yu njëkk yi ku mel Abdou Khari Jéen man ponkal yooyu maanaam xelam na ci ñoom
ku ne mu xalaat la rek ku ñu ci xelam mu xalaat la ak sa wax ju yéeme ak sa jëf ju yéeme jàkkaarloo si ba yàgg sëñ bi daa ne ŋànk xalima gi ne nii loxo yi bi sëñ Daaru xoolee sëñ bi ku mu xalaat gis na ci biir sëñ Tuubaa ku mu xalaat rek ku gis na ci biir sëñ Tuubaa ku mu xalaat mel ne cinéma ku mu xalaatoon mu gis góor yàlla googu ci biir sëñ bi nii ba yàgg daal di wàccuwaat loxo yi ŋànkat ci xalima gi wóyal di bind mu xam ne sëñ Tuubaa am na lu mu ko wax mooy dalay tere sax sëñ Tuubaa day dàq nga ne ci wetam di xaar ku may moom sëñ Saliou doguma la waaw lépp loo seen ba gis ni gis nga ko lépp ngi turus ci biiram nda awliya yooyu ngay wax na ni wahabtadi kawnu jamii al awliya ahibati wali adabta nayliya waliyu yàlla yi seenu nekk yàlla may na ma ko seenu cofeel yàlla may na ma ko ahibati wali adabta nayliya ba pare yàlla tàppe na samay may borom Tuubaa nee na wajjaal ilayka wajjaal xatti ilayka yaa shakur dégg nga ahabba min kulli xattin sama mbind mi man borom Tuubaa moom la yàlla gën a sopp ci mbind mu mën a doon lu mu ca teg wajjaal lisaani wa qalbi muwaffaqayni yàlla def na sama lammañ ak sama xol ñoo dëppoo daani wan nawwir bihima qalba kulli saidatin wa saidatin sama xol ak sama lammañ ñoo dëppoo daani sama xol ak sama lammañ yàlla def na ci leer goo xam ne mooy leeral képp ku taxe ngay moo xam ngay góor wala ngay jigéen xolob ñi taxe te dooni góor ak xolob ñi taxe te dooni jigéen waa ki wax xadarana xiina yun si aadama man teewe naa jamono bi ñuy sos aadama ki wax nihaayatuna wala bidaayatuna faqat nihaayati xëyrina mooy kan bidaayatuna la wax fa ma tàmbalee sama seyru ci yàlla fa ma tàmbalee war a dox jëm ci yàlla faqat la wax kawe na nihaayati xëyrina daytulu gaay yàlla yi ki wax dumma al fadailu zawil fadaili fa faqat faddili faddala kulla fadili kooku mooy kan kenn xamul ku doon kenn nan wax nit ñi kan mooy borom Tuubaa te borom Tuubaa nag ku bëgg a xamle dara ci moom da ngay jéggi téere yi waaw wax na ko ndax haahunaa maa laa yuktabu wala yuntiqu bal yuxrafu dafa am lu ne ci man borom Tuubaa ay xeeti xam-xam yoo xam ne xam-xam yooyu kenn du ko bind ci téere déet kenn du ko tudd ci làmmiñ loolu lu ñuy yëgle la te moom moo koy yëgle dafa bokk ci yëg ni xam ne mooy ilaahiyatu naasi loolu xam-xam boobu kenn du ko jàngale desu ko bind ci téere da nga koy dund di ko dund ba mu yëgal la ko borom Tuubaa am xel a koy xam waaye xolu koy yëg waaye ruuxu koy dund dam mbakki borom Tuubaa ci nan xam ni lii ñi fi wax nii ba gars yi di yéemu du dara laa wax du maqaama de borom Tuubaa nangam la du maqaama noo war a dund borom Tuubaa di ko yëg ba yàlla ñëw ci ñun ak ci ñun ñu yëg yàlla ci ñun jox ñu ko suñu jëmm yi walillahi almasriqi mooy lan wal maghribi fa aynama tawallu fa sab'a wajhullah garab gi soo ko xoolee ba janoog garab gi boo ci teeloo yàlla teew ci ngi ci yàlla boo ci joxe ñee yàlla dëgg la garab gi yàlla la ko wax dama jillali borom Tuubaa la wax garab gi soo ci xoolee yàlla teewlu ci yàlla jimmi yàlla ci teew ci nga yëg ko gis ko soo ci joxe ñee yàlla ci garab gi dëgg la yàlla néewul fenn bàyyi fenn tajjali yaat ya jëpp wit lay senn am na loo xam ni gaa yi ñoo ñu bëgg a tënk waaye nan bañ tiggi ko àgg ci ilaahi doon gi lamb ko daj ko yëg ko dund ko loolu mooy dëgg ndax séeneesul nit déggiisul lu jiggi borom Tuubaa amul laa wax amul lu jiggi borom Tuubaa amul nit séeneesu ko déggiisu ko gaa yi yàlla yi ngay tudd nii bay yëm seen i mbir di leen kawal di leen teg ca kaw di leen màggal li gën a néew ci borom Tuubaa ëpp na leen doole ndax dumma al fadailu dawil fadaili mooy lan soo tàppee ngëneeli borom ngëneel yi bul bàyyi kenn lan bi yaa yi ba ci lawliyaa yi nga tàppi seen i ngëneel yi am ci yàlla bam daje borom Tuubaa nee na nga jël sama lennu ngëneel mu faw ko fa faaqa fadli fadla kulla fadli fa taxtali yaa fatixal aqfaali loolu mooy lan fa sarmadan li ya iftax bilaa iqfaali
ilayya xuddu rabbi kusuufal awliya loolu mooy la fi sirri wal jahri wa nawwir qawliya waj'al taxarruki ka awraadil kiram jamia maa sukunin bi ihtiram loolu mooy lan kenn xamul si man na wax kon nañu xam ni fii ñu ne mooy nekkuwaay bi fi ñu taxaw mooy taxawaay bi li ñuy dund mooy dund gi amul sóoraale ma samb amul sóoraale ma demba na lu yëg ni borom màgg gi kottu la du kenn te kenn du moom du lenn te lenn du moom sëñ Baye nee na ko yaa set weles mosulaa dox sax fu taqalu ba seetal ma ngir yàlla man mii daq bay tuubi ñun ñi kay defoo lu bon mosulaa def benn bis lu wérul waa judul yow def nëf lu muy tuubi ma ni bàyyiwuma ku yàlla bind bis def nga lu jar yàlla rëq sa ndigg laaw kenn musta jox yàlla xaqam benn bis nga rey yow loolu mooy la gaa yi yàlla yi fi jaaroon lan bi yaay la du yaay kon lu fi doon def waaye ay nit lañu ay doomu aadama lañu dañoo mëtul moo tax mënuñoo jox yàlla xaqam borom Tuubaa da dul nit du doomu aadama de mooy ki sàkk nit ñi ba noppi réer leen ci jëmmi nit moo tax mbiram jaaxal leen la Mbàkke du nit du jinne du malaayika du lu kenn xam damay wax ne yàlla jën koy jiñ man loolu dama koo xeet man loolu jox naa ko maam Sidi Fall maam Sidi Fall moo taxaw ci yàlla ji xustu mawaahibal ilaahi xassa wa jalla la wax maqamam yàlla maa ci taxaw te ba mu koy wax booba jamono ji ñuy bind Sindidi la wax loolu te jamono jooju nee nan jamono jooju ci Sindidi la war wax ne wajj an lisaani wajj an wa qalbi zakari ka man intal mamati mbaxal imaani yéen la sëñ bi seetal loolu defal sama faatu mu doon sama noflaay booba déclaré na man nit la nit dani man doomu aadama la yëg naa ne damay faatu waaye yàlla su may faatu sama faatu gi na nga ko def mu doon lu sedd ba ma ci yëg benn tartar ba benn miti jamono jooju la bind si déetu jamono jooju ca la wax ni ndax ba mu ne yallahu bil Mustafa ba ñu bind sindi yàlla dana ko koo tudd ci xasida gi ma jox la maqaamam ak darajam nga taxaw ci toog ci mu ne yow yàlla sa daraja la bëgg ak sa maqaama yàlla jox ko mu taxaw ci mu ne xustu làq naa maqaamatil ilahi azza wa jalla maqaamam yàlla mu màgg mi ni jàmm maa ci taxaw maam Sidi Fall ñëw di ko liggéeyal ba mu gërëm ko jox ko yàlla jooju ne ko jëlal léegi tooge ko ma sanc fu kenn xam damay wax ni borom Tuubaa mooy huwa maam Sidi Fall mooy allahu mi yàlla mi ñuy wax aw tur la de bokkut ak dëggi xaqiiqat yàlla li yàlla doon loolu feeñul nit gisu ko nit dégg ko xamu ko ñi ngay dégg ni dañoo xam yàlla ñëpp wallahi wa rabbul kaabati xamuñu dara ci yàlla ndax yàlla li mu feeñal mashar la rek feeñu waay la te li mu feeñal du yàlla masaahir yi nga gis nii Bamba Mbàkke gi Sëñ Tuubaa boo ko adabee 66 Bamba 44 loolu dafa leer Mbàkke adab leen 66 la lay ñëw Bamba Mbàkke gi Sëñ Tuubaa dafa leer 66 turu yàlla allahu la jàmm loo dellu ci loo dàq ci moom mu dellu ci yàlla minallahi ilallahi gaa tax minallahi ilallahi gaa tax kon sëñ Saliou mbir mi leer na waaw waxtaan nañ ba jël micro yi waaw teewul maam loolu léegi da doon jottali rek li maam fii ñu toll ndax am na fu ñuy toll am na fu ñuy toll ci wax waaw ñun suñu waxtaan teguñu ko say micro déedéet newu fa waxtaan barke maam Seera Fall borom Tuubaa ñu ñëw bon dégg nga loo wax si borom Tuubaa doyul bu la neexee sax fanaan fi ñu toog barke maam Seera Fall lu la neex waxal Sëñ Tuubaa ak maam Seera Fall ñun ñu ngi lay déglu te lii moom lii ngay wax nii yii bërki démb fee ma nekk barke Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina démb laa ci toog ci lu mel noonu ji wax ak samay mbokki taalibe ñoo xam ne dama génnoon bis bii nu war di def ca place ba ngir jàng alxuraan jàng xasida waxtaani sëriñ bi ma di ko deflu ñu dem ma jóge fa am fu may liggéeyi ñëw ndekk dañ ko fommoon démb ngir bañ koo amal ba ma ko yëgee dama wàññi ku ñëw tey ku ñuy wax soxna Faati Mbàkke moo ne ma def nga sa bis ba mu jag nga ñëw defaat bisi gars yi ba mu jag toog di waxtaani sëriñ bi lii nga toll si ma xam mii nu war di xam kan mooy sëriñ bi wala lan mooy dundulu gëm bëgg gi yàlla yëg gi yàlla ci boppam ak amam moom ak amam gi nga xam ne moom bi ma xoolee seesam bi xam ne kenn néew fi ku dut moom
amul ko dend ak moom daa xool ci genn wetam rek daal di sëq foofa teg mu dig leer mu ne leer gii nag ma teg di bul bii tege def naa ko muy leer Muhammadu Rasulullah te yow ma ala sugu njëkk ga nee na nag ci laa tàmbali xusat boo dee xool suuratu Rahmaan day indi ñooñu mbir yooyu muy xusat moom di teg maa fi samaawaati wa maa fi lardi waa bay noom yooyu muy bind di teg asamaan seeg suuf seeg yi mu aajowoo biddi yi ni mel waaye ñett ñi nga xam ne ñoom ba ñuy def loola bañ lemee yooyu ñu doon ay dénd ba tege ka ñëwoon di leen xamal ne dénd bu ci nekk war naa jàpp fii moom mu ne waaye lu ko jiitu woon nag ñaar ñii seen ànd gu jiitu woon gii loola muy kii ngeen di waxtaane di diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nga xam ne kee moom ca jalaal ak jamaal la toogoon moom kii tënku ci laa ilaaha illallaah ji toog ci turam yi ñu wàññiwaat di wax Cheikh Ahmadou Bamba mu ne déedéet Cheikh Ibra nee na déedéet demewul noonu de diiru bi ko sama borom wooloo ci bu ko yebal jamono jii mu nekk ngir mu ñëw dimbaliwaat defal ñu nii moo daa defal nee na foofu ba muy génn di ñëw la newoon ca déeg ba ndax fee ba fa Cheikh Ibra nekkee doon jamaal ja ak jalaal ja diir gi ko sama borom wóolu Ahmadou dani mënu ma fee bàyyi gii jug la ilaha illallah ji di la wuy si yow mi kamaal ji waaye bi mu yebalee Cheikh Ibra mu daw wuy si ko moom ca bërëbu la ilaha illallah boobu Sëñ Tuubaa door ko dénk géej googu ñu wuy si sama borom moom yi jëfam jooju nee na keroog ba muy dox di ñëw la teppoon ci tànkam yooyu yi muy ban boobu lan ñitti bind ci aadama mu njëkk ma muy aadama mu njëkk ma nee na bi mu dellu sie nag lan la si Ahmadou Bamba muy ban boobu bii nee na ban booba aadama mu njëkk ma lañ ci bind waaw li ñu ñittee si say tànk bind ci ku njëkk ka ku mujj kii daa ma ta wax nee na bind booba nag ñu bindoon mu njëkk moom yi ci moom ca yow ma ala sugu njëkk ga diir gi mu toogee rek ba saa borom wax ko anaami habdiataat booba noonu la fa tudd foo dara ne rek yaa ko fa def nee na mu dellu si ba mu demee ba war a seet nag comme moom daa bëgg a ñëw te daa am ko mu war a àndal ba di woowaat Cheikh Ibra la ne gees moom géej ga détamul la ilaha illallah ba mu jeex mu naan ko door a wuy si moom ba mu yëg seet ku ne dégg na li mu wax dani maa ni Ahmadou feeñal fu ku ne bëgg a bokk fu kenn bëggut a bokk yow feeñ fa man Ibra Fall ma feeñ fu kenn fu ñëpp bëgg a bokk di wàcce fi ma bokk di yëkkati fi nga bokk ba ko jógati bëgg a bokk fi yow daanne saa booy jàng alxuraan baa siin ngay def baa siin alif bii ak laam la boo ko wëlbatee ñaari siin ya ca tekk moo indi baaga mu ni bu njëkk moo ma tingoo moon ba muy tudd Bamba baa gii laam gii ko tim mu ne mooy lamp baagaa di Bamba moo ma tingoo moon démb tey bi mu ñëwee ma di ko yëkkati ngir bëggoon ñëpp seen ko far feeñ man Ibra Fall waaye wane wu ma woon saa bopp ñu daan ne yàgg a baax mu ne jóom nañ du yàgg a baax ak yëg a baax la yëg gi ngeen ma yëg ba yëg si ci man laa leen yéegalee moom laa leen yéegalee ba ngeen den ak Ahmadou ma jógal leen saa borom doom daan ni ma déggan dem ma mu ne jóom nañ du ma déggan dem ba maa dëggaloon démb la lu jiitu woon aadama mu njëkk ma maa ngi jéggaloog li ma sol di ko wax mu daan ci aadama mu njëkk ma doon mbir moomu la doole surtout waaye sunu garanti ci moom dafa yàgg kafaaniyel baaxi diirug lu jiitu woolu waaye salimtu mi ne ahda ittuwan maa tija li rëb bi wa babulahi lam yàkk mu tija moom dañoo yàgg garanti dañoo ba xel dani xafawtu rabbiya waaw qabla aadama waaw laa ilaha illallah fa kullu talaamisati fallahu qabila wallahi sunu jéggal nee na ba muy jéggalul samay taalibe yi ma topp jéggalul yàlla ba yàlla jéggaleel booba yàlla bindagul sax aadama dégg nga xafawtu rabbiya qabla aadama anzala yaa ngi dégg dani fa kullu talaamisati fallahu qabila yàlla nangu na jéggal te lu jiitu ñu bind aadama ki wax ne lam yanxu shakkun këlkëli walaysa yanxul ifku lii fii mantiqi laa shakk lii allahu ahla qalami ma ne lii mooy nekk waay bi nan nekk ci lii gaa yu màgg ñëpp ci lan màggee ñu àgg ñëpp ci lan àggee ñu gën ñëpp ci lan gënee noonu ci dëgg de bu nu ma ni amul xef amul xof laa wax ñoo ne ci dëgg ginnaaw nit ki mooy yor mbiram te du dara mu koy yëkkati di ko wane ba addina bépp te ci bët te du tus laa wax
ñun ñu yor li gën laa wax tey gënale doon ko tàllal ci àddina ba ñëpp seen ko luñ ciy ragal luñ ciy rus baa luñ ciy nëbb baa luñ ciy làq-làqal ñun dëgg lan yor dëgg gu ne fàng lan nan ko biral loolay wax ji bismillah moo tax mu wax li maam Saliou mii lak laa doon dugal ndax gis nga jéggulam gu njëkk googu ci loolu Adama mais ñuy wax ne ñaar ñu góor ñu xoox bii ci góor lii nee na ba ñu wanoon seen doom boobu ba mu xoj ko pourtant ñun ñooy wax wala falu Cheikh Ibra Fall bi naan Maxtaar Touré nga yori joor yéenu ko jëm Mbàkke Kajoor Sëñ Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp te pexe lam ko yónni woon mooy lim ñu xoje woon mu yàbbi loolu Sëñ Tuubaa téye ko denc ko ba ëllëg ba tey mu jox ko Adama Gueye moom ni ko Adama yow miyee taxoon du Adama Gueye de Cheikh Fall nee na ah doom dañoo juum yàq tur yi yàq baat yi daan di xanaa xamu leen ni tey ma leeral leen yu ci bari daan am daan di ma déggan dem ji ñuy wax du man maa dëggaloon démb la am naa fukki ndey ak benn mam sey na boobu ma ñu jëjjul muy fukki ak ñaar daan di Adama mii ñu naa Adama Gueye déedéet demewu ni Ahmadou mii moo leen sàkkoon ñoom ñëpp moom leen bind leen mu wér mu indiwaat leen jamono def leen ni nit sëñ Adama mii Adama Gueye la woon dafay gëjoon ci àdduna lu jiitu woon ban ko rayee woon ca loola muy Adama Gueye ñu soppi way wa di ko def Adama Gueye moo daan ne Moussa kalamullahi mii kat yàllaa ko daan yónni di wax Moussa dégg Moussa wax ñuy dégg mu ne maa ko sotti roofate keef ga muy Moussa Ka yéeguñu ci leexi ga ndax maa ko nanguwaat delloo ko sa jëm muy Moussa Ka daan ne Ibrahima xarit lu leexi ma woon démb ma defoon ca Tabaski ga ma santoon ko loolu moom laa tuddiwaat yëpp sa xànc mi takk saw say muy Ibra Fall maa ne ko Ibra yaa moom loolu fobal muy Ibra Fall ji waaye doonu Ibrahima Fall Cheikh Ibra santul Fall daal ni ci yow ma ala sugu jiitu woon googa nag laa leen indi woon defaat leen nii alhamdu ak cant lay tikkee lillaahi ñeel sa borom rabbil alamin kii ñi borom mbindeef yi kii moom mbindeef yi weesuwul ndax moo ko waxal boppam moo ne ku dul man ëpp ma yërmande ci yéen ki ko jébbalaat dani ko ku dul ki yàlla mi leen sàkkoon ëpp ma yërmande ci yéen daal ni ko jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga defoon ca mag ña doonte yellowu ma ko ma barkeeloo ko sëñ ma Jóob Paxa doom yi dafa dem di seeti sëñ Tubaa xamaag fekk sëñ bi bind ay naar toog fa mu dina ko gàggantal ma naar yi te waxal ma ak ñoom sëñ ma Jóob Paxa di wax ak ñoom bay wax ak ñoom naar yi arab yoo xam ne naar yi sax digguñu ko ñoom waaye bi naar yi demee mu bëgg ni Ahmadou man kat damaa ñaanoon Mbàkke lii nga may ma ko ngir ëllëg su ma dajeeg ñoom foo nekkul sëñ Tuubaa nee na bu doon daa soonu daa jug toog jalloog ma Jóob Paxa ne ko ma Jóob Paxa man Ahmadou maa ngi fépp maa ngi fépp ne ba mu demee di ko bëgg a wax Cheikh Ibra Fall ngir leeral ko dong nga bay sikat benn ba yegg ci may nu baax may ñu leer may ñu loo dootul nangu Cheikh Ibra Fall li tëll ni ko ah doom ma Jóob Paxa wax si wut ak yow man mii lay wax sil tabaal ba mu yëg si ma tontu ko doom ma Jóob Paxa ni tëll daal di wengulu mu ne ko ma Jóob Paxa ana looy doxe nii lu waral lii ngay dox di pant mu ne ko danoo lekk ba suur doyal nanu nan jox ndaw ñi Cheikh Ibra daal ne ko jàkk daal ne ko ma Jóob Paxa boo xam ne mag Ahmadou duñ maye ba noppi di ko nangu waaye mën nañ laa may góor gën la ko bëgg nangu ko dee leen ñaan lu góor dootul nangu daal ne ko surnom yi ngay dégg tur yi di dëpp li ko waral man Ibra Fall leen daan jëw te bëgg noo jaar ci sama tur moo tax ñu naan ma sëwru daal ne ko mag Ahmadou Adama du sunuy maam ba leen dicteur di bind ñaari dénd ya tege woon ñoo ne woon yàlla defal li asamaan def ko nii suuf man Ibra Fall bu ngeen gisee may dox di cap suuf damaa xam oyofam bañ cee dégg ñaar yëpp muy pëtax adoom mooy leen ba muy wax baa yeegul sëñ Fall ni tëll daan ni man Mbàkke man Fallu soorol bi ma colcolal ba ca kaw teg ca la ma neex tuddee ko sama baay Ibra Fall so géwél ba daal di sar xolle daal di ko balla maanaam ay saak Sadio mu ne ko mukk boo boole ci ñooñu chauffeur police boo gis mu arrêté sa ambulance di ko laaj permis du nit man Fallu nguurug yàlla gi lu ma neex laa ji def di fa la ko folli te kooko ne sëriñu kee ba mu nekk mu ne ko xawsu def naa la ko xutbul xawsu kon Saliou lii nga doon wax dañuy noos rek waaw barke maam Cheikh Fall da nga fay nekkaat dañ doon noos rek. am na solo de macha allah. mu daal tarkal li koy daanele mooy min ni xasaay baax na lool daa mel ne maanaam daanaka li matoon a li waroon a am na mooy yëg gi waaw mooy yëg gi rek man muñu taa moom fi ne wax ji gudd bu gàtt mooy yëg gi waaw te day mel ne yëg am na waaw te waxtu ñu yëgee ñu ko suñu see waxee dañuy yëg te bu ñu yëgee danañ yëg lii daal fi ne muy dund day mel ne sëñ bi wax na ko léegi mooy ku ne la nga am yaa ngi koy wane lu mu néew te bari moo xam mu baax ba ma bon yaa ngi koy yëkkati di ko wane kenn ku ci nekk la nga bëgg
am nga ci ak fittir la xam nga loolu njàngat mi yàggut bu ñëwee ba am ñu nekk Touba am luñ bëgg ba di ko wan sëñ Muntaxa ni ko mënuñu ko bàyyi asaanu ñi nga xam ñu ni ki dëgg yàlla ñëpp di wax ñu ne mosu ko ñu maam ñoom ñëpp di wax ñu ne mënuñu baax waaw kon ñun li ñu yott ñu dëgg kon mooy li ñu doon wax léegi nag li fi nekk mooy maanaam mooy li waxoon dimb rek mooy maanaam li jafe mooy am aw fit ak pas-pas bu wér sa diggante ak moom loolu moo jafe waaye boo ko xasee am jeex na te ñu ëpp loolu la ñu manqué mooy pas-pas bu wér bu digg maam seen diggante ko bàkki waaye nag am aw fit yoo xam ne danañ ko mën a wax loolu nag nun xëy na sëñ bi dimbale nañu ko te kenn teewuñu ko wax nun kenn teewuñu ko wax waaye nag adduna moom ñëpp mënuñoo maase xamandoo mënuñoo maase gëmanoo loolu mënul ne waaye nag ñi am tawfeex ndax fi ne gëm tawfeex la gëm fi ne ab xol du mooy bëgg a gëm day leer goo xam ne suñu borom mooy xar xol boo xam ne soob na ko mu tàbbal ci ngëm ndax fi ne da nga jàkkaarloog waaye wax la nga ko wax ba gëmu ko maam da nga jàkkaarloog waaye wax ko mu gëm loola kon ñun lii nu yor lii moo ci des muy amul fenn fu ñu ko war a mën a jomma waxee mooy li ñuy yëg ci Sëñ Tuubaa di ko dund loolu nag amul lu ca gën a gaaw nag mbindam mii mi xasaay tamit ndax wax ji bu amee dund gi faaw mu am te li yàqali loolu li ko yàqali mooy xasaay di jamono nag mi ngi bëgg indil yeneen di ñu ko duufalal waaye dara doonu ci maam jàpp ko suñu fukki loxo ak juróom te bañ ko boole dara ci wéet ak ci wét di ko amul leneen lu nu mën a may Sëñ Tuubaa wala yëg-yëg te mën nga ko jaar ci mbir mi waaye li ñu wax toore kanam yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi bañ yaa di dof